kooku nekk seen ilaah du xam ngeen ilaah mooy lan ilaah yi bëri nañ de kanta ilaah boo xam ne bii akuk ilaahoom daa dëggu akuk ilaahoom dëgg la loolu nag moo amul loolu moom kenn dong la moom yàlla gu yàllaam yàllu kooku kenn la waaye yàlla yi bëri nañ fi mais seenug yàllu du dëgg seenug yàllu du dëgg ndax xam nga ki nga xam ne moo génn rek tuur ndox ci buntu néeg comme gars yi sant Kébé ni ñu koy defee génn rek tuur ndox seen buntu kër wala sax génn jëkk dajeg jigéen rek ne su booxul nii rek delluwaat ak kooku loolu muy ragal noonu loolu ilaah la voilà loolu laa wax ilaah yi nag bëri nañu moom nag la alquran wax ne ku weddi ilaah yëpp daal di samp ba su yàlla nag ci la yàlla doog a nangoo loge wu nag ci sa xol bi yow voilà wa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa moom ki dégagé yooyu yëpp daal di téye ci yàlla bu yàlla bi kooku nag moo jàpp fu dëgër fi nag buum bu dëgër bu dul firee ko kon nag yàlla yi bëri nañu ilaahi aliha xam nga ba am na ci alxuraan alihatun baat boobu ñëw na ci alxuraan alihatun c'est le pluriel de ilah donc ilah mooy benn bi mais aliha mooy yu bëri ñaar ñëw na duelam ñëw na duel ñëw na ci alxuraan laa tattaxidu ilaahayni ithnayni comme ñaar ilah am na aussi ñaaram ñëw na ci alxuraan bennam ñëw na ci alxuraan yu bareem ñëw na ci alxuraan yàlla nag nee na seen kooku nga xam ne moo mën a nekk seen ilaah kooku moom ilaahun waaxidun jenn yàlla dong la donte ñëpp gëmuñu ko nag donte ñi gën a bëri ci ñiy gëmuñu lool waaye loolu la de yàlla ji may wax nag laa ilaha amul jeneen yàlla ti ju yàllam yàllu illaa huwa lu may moom kooku rek la kon xam nga bu ñu la waxee ne takka gàllaaj dafa xaram c'est normal moom yàlla ko jëkk wax gàllaaj ki ko takk léeg-léeg nga gis sax koo xam ci takkatu gàllaaj yi yenn saa nga gis koo xam ne kii daa fàtte gàllaajam kër ga waaye du am jàmm tànk jëliwu ko gis nga te gàllaaj ba du ko dara dolli dara lu may coono rek moo tax gis nga takkatu gàllaaj du mës a jóg ci tiit ak jaaxle moom du jóg mukk ci tiit ak jaaxle moom foo ko fekk mi ngi tiit di jaaxle takkatu gàllaaj parce que nag yàlla saa yoo amee leneen looy ragal wala si yàlla rek yàlla ubbil buntu bi lépp yëf daal di lay ñeme nag lépp lay ñeme yow waaye waxtu woo xamee ne yàlla dong nga ragal yàlla dafa leen di tëjal buntu bi yow lépp dafa leen daal di ragal mu ngoog wala kulli xaal yàlla bi may wax moom kenn dong la arrahmaanu kii moo mën a res mbiram jaamu yàlla yi nekk ci àdduna bi yëpp moo xam nit la jinne la rab la rabu géej la rabu jëriñ yëpp yàlla dong ba ci mën a res seeni mbir di leen jox ñuy añ di reer di ndékki di leen jox ñuy nooy kooku mooy arrahman arrahim mooy yërëm ay xeejjam rek bés penc yàlla ñu ci yàlla boole waay loolu moo wax ne kooku moo mën a nekk seen yàlla mais loolu dëgg la est-ce que yàlla soxla na muy wàccee téere bi pour xamal ñu ne kookooy suñu yàlla soxlawul waaye yàlla soo gisee mu wàccee téere bi fii yónni fi yonent mooy uzran aw nuzran soit téere bi dafay waar ñenn ñi soit dafay dogal yàlla ngànt parce que yow mal qiyam ku yàlla tàbbal aljana booy wax rek yàlla mën ne la ah yónni woon naa fi téere wàcce woon naa fi alquran kon nag uzran aw nuzran voilà kon nag yàlla jox na nit xel mu muy xamee kan mooy yàlla soxla woon mu koy waar soxla woon sax yàlla indul téere bi bu ko indul woon sax nit war na mën a xam kan mooy yàlla parce que Ibrahima ba muy xam kuy yàlla kenn yónni ko woon boobu xale bu ndaw la dafa ñëw ci yaayam ne ko yaay kan mooy sa yàlla rek yaay ji ne ko sa baay rek mu ne ko waaw sama baay nag kuy yàllam fekk Ibrahima 11 ans la am 11 ans yaay ji ne ko Namrus mooy yàllam moom Ibrahima taxaw ba yàgg ne ko waa Namrus nag kuy yàllam rek yaay ji ne ko bu ma dugal de Namrus mooy yàlla nga naan kuy yàllam tu vois xam nga ne kooku boobu yàlla wàccagul ci moom téere yëndu ko ba noppi muy xalaat mu toog fa di xalaat ba yàgg mu toog ci àll bi mu ne xaaral rek yéen da ngeen di dof waaye man dinaa xam kan mooy yàlla rek mu dem toog ci àll bi noonu jàkkaarloog ñax yi jékki-jékki rek benn sàmm romb ko di ñibbi fekk timis la quoi sàmm bi daqaay gàttam di ñibbi rek romb Ibrahima nuyu ko ne ko saa waay kuy borom gàtt yi mu ne ko man la mu ne ko waaye yow nag kuy sa borom mu ne ko Namrus
rek Ibrahima ne ko waa Namrud nag kuy boromam rek waa ji ne ko xaaral ma daw balaa nga may dugal rek dàq ay gàttam dem Ibrahima ne baax na dinaa xam ko yàlla de mu toog rek timis jot rek vidéo bi génn rek mu ne boo moytul kii la xam nga ne kooku xale la voilà ndegam ki nekk xale mooy xalaat loolu kon marché kenn ñëpp koy xalaat te yàlla moom ñëpp a am xelu xam kan mooy yàlla waaw ku jëfandikoo xelam nag moo fi am ak ku ñàkk a jëfandikoo xelam de innamaa yatazakkaru ulul albaab waaw mu go léegi nag yàlla nee na fii lii wane ne yàlla kenn xool inna fi xalqi samawati wal ard nekk na ci bind gi yàlla bind asamaan ak suuf loolu dara gënu ko doy kii ban dara gënu ko mën a wane kàttanu yàlla asamaan la yàlla bind ba noppi yëkkati ko wa samaa rafaaha wallahi yàlla yëkkati na ko moom asamaan amagul benn xel benn xam-xam bu xamagum fan la asamaan nekk kenn xamu ko ndax sori waay benn bés américains yi mos nañu defar benn appareil buy photo quoi mais day naaw benn drone la quoi benn drone la quoi drone bi day naaw moom day dem jusqu'à l'infini quoi du arrêté quoi day dem rek di photo di filmer quoi gars yi itam di suivre film yi par benn émetteur ak radar ñuy suivre affaire bi quoi bon affaire bi di dem di photo ay météore ay kii ay planète ba yàgg rek gars yi gisatuñ ko ñu gis ay grain quoi écran yi ay grain rek lay génne ñu xamatuñ fa affaire ne moom duñ ko xam moom xam nga l'étoile la plus proche de la terre mooy étoile bi nga xam ne lumière am ak suuf si 8 ans la xam nga ne kooku sori na te mooy étoile bi gën a jege suuf waaw kon asamaan si yàlla yëkkati na ko waaye ñaareel ba mooy asamaan fii la tàmbaleeg fii la yem yàlla da nee na innaa la muusi'uun fii la tàmbaleeg fii la yem ñaata kilomètre la kan moo ko fi xamagu benn xamkat xamagu fi loolu benn téere bu mu bindugul loolu kon nag asamaan doy na njuuma waay voilà mu ne wal ard ak suuf xam nga boo jàngee suratul Ghaashiya yaa ngi dégg yàlla mu ne afalaa yanzuruuna man na ko yàlla jàngi suratul Ghaashiya fàttali leen ma ko waay waaw la yaakaar naa loolu la de dafa ne wa ila samaa'i après dafa ne wa ilal samaa'i daan ne wa ilal ard après wa ilal jibaal moo kayfa nusibat montagne yi moo am ak relation directement ak asamaan si moo tax montagne yi xam nga kawkabu Zahra mooy kawkabu shi'ra mooy rabbu shi'ra wa huwa rabbu shi'ra xam nga boo xoolee suratul najmi 49e verset la xam nga 49 la yàlla daf mu taw jot na fi naan moom mooy borom biddéew boobu yàlla kañ mooy borom asamaan ak suuf mooy borom lépp pourquoi yàlla ne moom mooy borom shi'ra te bi mu ko wax ci aaya numéro 49 ci suratul najmi kon loolu c'est quelque chose mooy biddéew boobu orbite boobu bu jaar bu départ point de départ bi avant fay dellu si 49 ans lay def wallahi yàlla moo doy kéemaan waay léegi nag asamaan si noonu la sore kon sori na ba benn xamkat xamul fan la rek kon nag asamaan si doy na kéemaan doy na wane luy kàttanu yàlla mu ngoog luy wane ne yàlla akuk yàllam rek moo yàlla mu ngoog inna fi xalqi samawati wal ard wax ci la fi layli wan nahaari wal fulki allati tajri fi lbahri bima yanfau nnas wa ma anzala allahu min as-samai min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batta fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyahi wa as-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal ard la ayatin la wax lii ma tudd yëpp ay xalaat ñu ngi ci waxul xam-xam mi ngi ci mais ay xalaat ñu ngi ci ku toog xalaat di nga xam ci loolu yàlla day jékki-jékki tàng ba ñuy taal ventilo mu jékki-jékki sedd ba ñuy jaaw lan mooy tàngal jaww ji mais sama may am na lu fi nekk boo wotoon sa bopp bi rek boo toogee ñaari fan nga lambat rek nga gis kawar gang fu mu jóge kon kay luy wane ne kàttanu yàlla mi loolu lu jege nit la loolu nag la yàlla yox fi mu ne inna fi xalqi samawati wal ard nekk na ci bind gi yàlla bind asamaan ak suuf wax ci la fi layli wan nahaar ak uute gi guddi gi di uute ak bëccëg bi xool leen bëccëg bi sànq la fi bëccëg nekkoon actuellement nii bëccëg bi dem na guddi gi ñëw na saraax muur ñu ñun ñëpp kon guddi gi ponkal na fi mu nekk nii espace boo ubbi rek yaa ngi gis ne guddi gaa ngi foofu kon guddi gi rëy na
mais bi guddi gi ñëw benn bruit sax dégguloo ko pourtant moom li muy ponkal doo dégg sax bruit da ngay jékki-jékki rek yëg ne yaa ngi ci guddi gi. waaw yàlla mi indi guddi googu ah wan na xaari jékki-jékki bëccëg remplacé ko te doo dégg bruit. wal fulki lati tajri fil bahri ak gaal fulku mooy navire. gis nga navire boobu wala paquebot di jógee Inde ñëw wala ba Ndakaaru di yeb 300 tonnes de riz de ceeb jóge Inde ñëw ba fii ci géej gi rek lay jaar te weñ la te du dégg ci géej gi waaw sa waay loolu doy na kéemaan de yàlla nee na loolu doy na pour nit ki xam ndax yàlla moo am kàttanam de loolu doy na ci moo tax mu indi baat boobu wal fulki llati tajri fil bahri bima di yóbbu la nga xam ne yanfa'u naasa dina jëriñ nit ñi wa ma anzala allahu min as-samaa'i min maa'in ak la yàlla wàccee ci asamaan si ci xeeti taw ba noppi nag fa ahyaa bihi al-arda mu dundal ci suuf si rek mu saxal ci ñax dañuy toog rek nawet bi jot mu taw première taw rek ci ëllëg si nga xëy rek gis àll bi verte te démb xamuloo woon fan la ñax bi nekkoon voilà ba'da mawtiha ginnaaw démb sa nga xam ne ñax ne wu fi woon ba'da mawtiha ginnaaw bi su dee mu taw rek wa bassa fiihaa min kulli dabbatin rek yàlla tasaare ci kaw suuf nag lépp luy dund di dox rek mu génn mu ne wa tasrifi riyaahi ak uute gi ngelaw li uute yenn saay mu tàng yenn saay mu sedd wa sahaabil musaxxari bayna samaa'i wal ard ak niir yi nga xam ne lu ñu tàggat la rek diggante asamaan ak suuf niir yi bokkuñ ci asamaan si bokkuñ ci suuf si yàlla moo leen tàggat ci dafa leen régler maanaam comme nga régler sa portable rek yow nga régler li nga bëgg a régler soit sa benn robot la nga régler ko fu loolu la neex wax yàlla moo leen régler ci asamaan ak suuf rek ñoom fa ñuy nekk rek la ñuy nekk du ñu gën a jege suuf du ñu gën a yëg waaw ñoom foofu rek yàlla moo leen régler loolu ma wax léegi la ayatin ay leçon ñu ngi ci yan leçon mooy ku bëgg a xam ndax yàlla mii may wax rek moo mën a nekk seen yàlla mooy ki leen mën a indil njëriñ mën leen fi dindil lor moom rek la moom rek mooy buur bi nga xam ne moom nga mën a yaakaar rek yaakaar nga am njëriñ rek tegu ci yoon kooku dong la lii ma wax nag est-ce que loolu ma wax léegi soxla na nga dem jàng ba naar pour xam ko ah non soxla jàng yàlla mu ne lii ma wax di loolu la aaya ci ay leçon gi ci waaye li xaw mi yaaqiloon ñu am xel ñoo ciy tiire leçon mais ñu amul xel dañ koy romb fii di jëbbalu ci nit de ñu amul xel fii la ñuy romb naan diw sa maam moo reyoon gaynde gi moo alak mbëtt mi moo def nii voilà daal di si yow la ñuy jëbbalu ah yow la ñuy jëbbalu lu mu def kooku ñuy jëbbalu ci moom te du yàlla lu mu def ah lii de yàlla ko yàlla nee na ngelaw li maa koy indi yenn saay mu tàng yenn saay mu sedd fi mu nekk nii nawet bi jot ñun ñu ngi xaar taw ah yàlla mu ne taw boobu maa koy indi wax léegi keneen kooku nga jëbbalu lu mu indi moom question boobu moo yàlla laaj na ko ci alxuraan de fa aruni maada xalaqa alladina min duni ñooñu ñuy jébbalu te duñu yàlla war leen mënuñu def yëkkatil benn xobu garab rek nga ne sëriñ diw moo bind xobu garab bi moo tax ma jébbalu ji moom loolu de ku ma ko fi woon ma jébbalu ji léegi ci waaj même dunqu ginaar sax yëkkati ko rek nga ne sëriñ diw moo bind li ñu set du ko bind yàlla wax na ko feneen inna alladina tad'una min dunillahi lan yaxluqu dubaban walaw ijtama'u lahu wa in yaslubuhum dubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu mu ngo ñooñu ngeen di jaamu te duñu yàlla mënuñoo bind sax weñ ba yàgg yàlla mu ne waxuma sax bind weñ waaye bu ci weñ amoon problème rek ñëw ci kenn pour mu fajal ko problème rek du ko mën waxuma lak bind weñ kooku mënul faj problème weñ waxuma lak bind weñ dëgg-dëgg rek yàlla yee nañu ba sonn ci alxuraan waaye yàlla daf ñoo yee ci alxuraan ba tey waaye gis nga loolu moo noonu dama ne ay leçon yu bari yuy xamal nit kàttanu yàlla yuy xamal nit ne yàlla dong nga màgg mi ngi ci loolu waaye nag ñi am xel ñoo ciy tiire leçon de kon comme ñi am xel ñi gën a bari ci nit ñi kon ñoo amul xel loolu alxuraan moo ko wax ñi amul xel kon ñooy bokkal ak yàlla boo demee ci suuratu Yusuf aaya numéro 105 foofu yàlla dafa ne wa maa yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun loolu fa yàlla wax wa maa yu'minu aktharuhum boobu yàlla lam yaqul lil mushrikin bal ad-damiru yarji'u ila alladhina qaalu nu'minu billah
lidalika istaamala allahu kalimat al iman moo ne wa maa yuminu la wax ñay gëm yàlla ñi ëpp ci ñoom mënuñoo gëm yàlla yi kese illa wa hum mushrikun il faut ñu ne yàlla ak diw seen xol doo ko sedd yooyu laa wax moo tax fi yàlla dana li xaw mi yàqalu la ñu am xel donc ñooy gisee mu jékki-jékki rek tàng jékki sedd ñi am xel ñooy yëngal seen bopp ne cay yàlla moo màgg moo tàngaay bi fan la jóge te démb dafa seddoon baa li woon ñi am xel ñoo koy waaye loolu leçon yooyu li muy leer ci mën a jàngale kàttanu yàlla terewul wa minan naasi am na ci nit ñi ba tey man ko gàttam xel ba nga xam ne ko gàttam xel ki nga xam ne yattaxidu dafay jàppati min dunillahi ñeneen ñu dul yàlla andaadan suñuy waat ñoom la ñu tudd dañaan barki sëriñ diw gis ngeen kàddu googu yonent bi sax attanu ko waxuma la sëriñ nga ne barki sëriñ diw boo doon waat boo ne barki muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo paree boo yeboo na nga tuub boo tuubul xam ne yéeféen ko yonent bi sax attanu loolu waxuma la ku dul yonent bi nag waat ci yonent bi wala coobarew nga teg ko ci loxo yonent bi nga naan bu soobee yonent bi loolu sax yonent bi attanu ko ñun nag loolu la ñuy def ñun moom te ñi gën a bari ci ñun la nag yàlla nee na ñi gën a bari ci ñun noonu lañ mel il faut ñu ne yàlla ak diw loolu la yàlla wax de xamoo am na benn bés mu am benn saxaaba bu waat ci yonent bi loolu benn bés benn saxaaba bu waat ci yonent bi daf ko ne bi abi anta ya rasulallah rek yonent bi mer daal di ko ne a jaalta lillahi niddan wa huwa xalaqak xoolal rek kooku dafa waat ci yonent bi rek yonent bi ne ko yow da ngay sàkkal yàlla ndend yow ba ñu laajee yonent bi bàkkaar bi gën a màgg lu mu wax su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ayyi dambi a'zamu ya rasulallah fa qaala an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqak loolu yonent bi wax na ko yonent bi ba bés dañ ko laaj ban bàkkaar a gën a màgg ci bàkkaar yi mu ne nga sàkkal yàlla ndend te moo la bind bàkkaar moo gën a màgg ci bàkkaar benn bàkkaar gënu ko rëy moom nit ki nekkoon góor jigéen sax moo tax ne muy def loolu moo gën a màgg ci bàkkaar yi moom maanaam même rey nit bàkkaar boobu moo tax ne bàkkaar boobu ni mu toll ci yàlla bokkaale gi sàkkal yàlla ndend loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal mooy bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar te moo gën a bëri ci sunuy làmmiñ ñun bu soobee yàlla ak diw yenn saa yi diw bi sax duñ ci egg dégg naa fi jigéen ju am waaju ko defal leen na rek mu ne ko yàlla na la sëriñ diw fay yàlla na la sëriñ diw fay la nit dee na yóbbu ko ñu ne yàlla na ko sëriñ diw teeru loolu laa waaw léegi kaddu googu ñi gën a bari ci ñun nag la yàlla wax na ñoo mel noonu wa maa yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun ñi gën a bari nag ci ñoo xam ne ñoo gëm yàlla ñoo mel noonu léegi nag loolu la yàlla wax fii nee na yooyu ma wax nga xam ne mi ngi nekk rek dans l'univers rek te mën nañ ci tirer ay leçons pour xam kàttanu yàlla loolu li muy leer terewul wa minan naasi am na ci nit ñi man ku gàttam xel ba yattaxidu day jàppati min dunillahi ñeneen ñu dul yàlla an daadan ñu day dendandoo ci ñoom la ñuy jébbalu gis ngeen ko wala gisuleen ko ci ñooñu la ñuy jébbalu te duñ yàlla loolu ma ne gis ngeen ko wala gisuleen ko waaye gis ngeen ko waaye loolu moo gën a bari si ñun comme yàlla neen moo gën a bari rek kon gis nañ ko waaw kuy waatee turu keneen ku dul yàlla gis ngeen ko wala gisuleen ko waaw yàlla neen boobu moo gën a bari de kon nag gis nañ ko dangay waat day jot ñu bàyyi fi yàlla ne waat naa ko ci diw ba yàgg sax yenn saa dañ naan waat naa ko ci yàlla ak diw foog ñu boole leen rek waaw loolu mooy ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàpp ay dendo ba noppi nag yuhibbunahum ka hubbillah dañ leen di bëgg ni ñu waroon a bëgg yàlla loolu lañ leen di bëggee gis nga dafa am benn espace vide bu nekk ci biir ci xol espace bu ndaw la boobu yàlla rek moo ko xam ñu ngi ci biir xol nag espace boobu moom moo yitteel yàlla
moom espace boobu moom la yàlla y waxtaan moom la yonente bi ne inna allaha la yanzuru ila amwalikum wala ila suwarikum walakin yanzuru qulubakum yàlla xoolul seen i alal yu bëri seen i doom yu bëri ak seen i taar déedéet yàlla li ko yitteel mooy seen xol maanaam seen xol espace vide boobu nekk seen xol yàlla boobu espace boobu lay xool yow kan ngay occupé loo place boobu rek bu dee yàlla ko yeneen tam ñoo fa occupé keneen dootu fa xaj waaye bu yàlla ko yeneen tam ñëwee fekkee espace boobu am na keneen ku fa nekk rek ñu dem seen yoon yàlla day dem yoon bàyyil ak loolu espace boobu laa wax léegi nag ko xas ba tàbbal keneen ci xolam wala nga am ay doom rek xam nga yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam kullu mawludun yuladu ala al fitra kenn ku judd rek mi ngi judd ci weex tàll ci bàkkaar dëkkul fen kooku dëkkul fen waaye fa waalidaahu waaye ñaari waajuram nag yu majji sànni yi ñoo koy def majuus aw yu loolu mooy ñoo ko ciy entraîné aw yu nasarani wala ñu def ko nasaraan ñoo ko ciy entraîné maanaam waaye léegi yow boo amee sa doom loo koy entraîné loo ko entraîné ci yàlla ak yonent bi waaw bu ko defee yàlla ak yonent bi ñooy gaaw occupé espace boobu ndax boo ko bàyyee ba leneen occupé espace bi rek kooku dootoo ko ci mën a jële parce que looloo ngi fa pare fu yàlla ñëwee day dem yoonam loolu la yii nag ñoom dañu am ay dendandoo yuhibbunahum ka hubbillah dañ leen di bëgg ni ñu waroon a bëgg yàlla maanaam espace bi yàlla waroon a occupé ñeneen ñoo ko occupé ñeneen ñoo ko occupé léegi waaye walladina amanu ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla nag ashaddu hubban lillah ñoom ñoo gën a tar cofeel ci yàlla parce que ñoom fekk na yàlla occupé espace boobu ba pare balaa dara def ñooñu kenn mënatu leen ci jël yàlla nañu yàlla xiir ci boppam bàyyi mu ngoog de noonu la de waaye yàlla nee na walaw yara alladina zalamu gis nga fii la gars yi di nekk di nga leen naan yàlla kenn la ñuy dof lu sa kaw gis nga koo fi ne yàlla kenn la seetlul tontu bi mu lay tontu rek maanaam kii bokkal ak yàlla boo ko ne yàlla kenn la moom du la tontu indi la kim gëm rek yem ci déedéet dafa lay saaga boole ci dafa lay saaga wala mu xuloog yow wala mu waxante ak ay wax yu tar xam nga lu tax mooy dafa amul argument moo tax su ko amul argument violence mooy nekk argument loolu rek moo fay des Firawna di Muusaa ñëwee rek wax ak moom rek daf ko génneel ay griffam ak ay sidditu jëwam pourquoi parce que amul argument moo tax loolu mooy ñi ngay gis ni yëpp ñuy xuloog yow fii di saagaate fii di tëjaate ay kaso looloo ci nekk de dañu amul argument kese loolu rek la mais yàlla ne gis na ñooñu waxtu woowu ñuy jàkkaarloog mbugalam yàlla ma xam nga bés penc bu ñuy dekk mbugal mi ñëw mbugal mi day ñëw nii ñëpp di ko gis comme bu ñu taxawee njolloor maanaam ñu xëy suba jékki-jékki seen jant bi rek fenk ñëpp rek jant bi fenk na jant su fenkee ñan nekk ci dëkk ñëpp a yëg na jant fenk ñëpp a koy séen muy ñëw yowmal qiyaama noonu la ñuy séenee safara jahannam muy ñëw jékki-jékki rek seen safara fenk di ñëw loolu la yàlla wax ci alxuraan mu ne wa ji a yawma idin bi jahannam loolu la de yi taxaw ci péncam yàlla rek jahannam ne bu xeet rek génn rek tàmbali ñëw keroog ñi doon bokkaal ak yàlla ñëpp dañuy jàkkaar loolu waaye keroog la ñuy door a xam ne bu ñuy jàkkaar rek safara gis seen ko mu ñëw ci la ñuy door a xam ne annal quwwata ndekete kattanu am kattan ba ñuy yaakaar ci yow am ramm ndekete am kattan ba ñu lay waatee ndekete am kattan ba ñuy jébbalu ci yow am kattan ba ñu lay yaakaar àdduna ak alaxira jamian xeetu kattan yooyu yëpp laa wax nag keroog la ñuy door a xam ne lillahi ndekete yàlla dong moo ko jagoo ndeke keroog lañ koy door a xam bu ñu fekk seen nañu safara ba pare ci la ñuy doog a xam ne ndekete yàlla dong moom loo ndekete yoo ci yàlla dong la ñu waroon a jébbalu ndekete waaye fii ñu nekk ci àdduna bi nga koy wax nit ñi ñuy xuloog yow ay ñuy xuloog yow baleen rek bés dina ñëw bés dina ñëw moom la yàlla mu ne yii waxtu woowu nga xam ne bokkalekat yi li ñuy seen safara muy ñëw keroog la ñuy door a xam ne kàttan yooyu yëpp ndekete yàlla dong moo ko jagoo ndekete wa anna allaha shadidul azab mbugalam yàlla moomu ñu leen doon tëkkoo ci la ñuy doog nga xam ne yàlla ku tar mbugal la ndekete yàlla aji tar ji mbugal la ndekete aji tar ji mbugal la bii moom laa leen di wax fii gis ngeen Nadr ibnul Xaaris dafa ne woon
yàlla lii yonent bi jàng bu dee dëgg la tawal suñu kaw ay xeer pourtant gëmul na ne yàlla mën na taw ay xeer de mais terewul wax na ko yéefar yi weddoon yonent bi dañoon rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-xisaab yàlla cër boobu ñu am ci mbugal mi gaawee ñu ko na ñëw léegi man daal gis nga weddikat moom bu jaaxal weddikat moom bu weddee lu bon rek lay ñaan mais yow weddi nga neel sa waay li ngay wax bu dee dëgg la na xaalis tuuru suñu kaw léegi nga ñaan lu neex sax waaye gis nga weddikat moom lu bon rek lay ñaan moom dafa naan yonent bi li ngay wax bu dee dëgg la na mbugalam yàlla ñëw léegi moom yonent bi bu dee li ngay wax dëgg la waaw na xéewalu yàlla ñëw léegi sax mais xéewal weddikat du ko ñaan lu bon rek lay ñaan lu bon rek lay ñaan quoi fii nag yàlla dafa ne lu bon loolu ñuy ñaan waxtu woowu bokkalekat yi di jàkkaarloog mbugalam yàlla keroog la ñuy door a xam ne anna allah ndeke yàlla shadidul adabi ku tar mbugal la ndeke mbugalam yàlla ëpp naa ñaan keroog lañ ko door a xam loolu mooy anna allah shadidul adab waaye nag gis nga iz tabarra waxtu wi may wax ne ci la ñuy jàkkaarloog mbugal bi mooy waxtu woowu nga xam ne tabarra alladina tubiu ñooñu nga xam ne toppee foon na leen ci àdduna fii di leen yaakaar waxtu woowu la ñuy daw ñu leen doon topp allahu akbar pourtant fii ci àdduna ngay nekk nan sawaay te ngaa wéetal yàlla muy xuloog yow keroog bu fekkoon waa ji sa xarit la keroog la xaritoo ko di dagg moom xuloo bu tar la ko la lay tonto moom waaye is waxtu bi may wax mooy waxtu woowu nga xam ne tabarra dafay daw dañ ba set wecc alladina sëriñ soosu nga xam ne uttubiu toppee foon na leen ci àdduna waxtu woowu la ñuy deñ ba set wecc min alladina ci gaa ya nga xam ne ittabaxu ñu leen doon topp di yaakaar si ñoom am ram moog ay ñu leen di waxal bés penc keroog la ñuy dañ ci ñoom ba set wecc gis nga koy topp yow koy topp fii ci àdduna yowmal xam bu ñuy dekk muy nekk sa noonu lay nekk yàlla xamoon na ne nit ku mu topp rek la bëgg moo tax mu indil ko ku muy topp yàlla indil na yonent boo war a topp kañ indil na la yonent boo war a topp indil na la sunna yonent boo war a topp ñun kañ ñoo bëgg a toppaate rek moo tax fii yàlla mu ne waxtu woowu nga xam ne ci la ñuy jàkkaarloog mbugal ma ci la ñuy xam ne ndekete yàlla moo tar mbugal mooy waxtu bi nga xam ne képp kuñ doon topp ci àdduna di la yaakaar subhanallah sa waay takk photo dafa xaram nga takk photo nii sa yaram photo nataalu kuy dund laa waxuma photo garab wala photo weñ wala yooyu déedéet takk ko ci sa yaram dafa xaram loolu jaamu xërëm la moo ko xërëm benn loolu bokkale ak yàlla la takk photo ci sa yaram loolu bokkale ak yàlla waaye Sëriñ Balde dafay gis nga takk photom de mu war ko ni kii photom la wala photo maamam xam ne lii dafa xaram mu bàyyi la ci biir lu tax parce que bàyyi bi mu la bàyyi ci biir moo koy dundal moom loolu lay dundee moo tax mu bàyyi la ci biir nax la loolu laa wax ñoom ñi ñuy jaamu ñëpp xam nañ ne jaamu googu dafa ñu ngi teg ñoom ñeme safara loolu la yàlla wax nag fii nee na wa qaala alladina tabawu maanaam wa ra'awul azaaba dañoo gis mbugal bi moo tax dañoo jàkkaar rek mbugal bi yàlla bi tey nag wa taqatta'at bihim dagg na ci ñoom maanaam seen diggante al asbaabu bépp sabab bu lënkale woon diggante nit ak morom mooy lien bu jokkale nit ak morom keroog day dagg yow man ak yow ban lu ñu boole ban lien moo ñu boole mooy cofeel ay xarit la jóge waaw keroog day dagg waaye non ñun suñu bos du dagg de ñun suñu bos moom day kun parce que yàlla nee na al axillaahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin waaw non ñun suñu bos du dagg ñun moom suñu bos moom du dagg ñun suñu bos moom du dagg am na benn saxaaba bu doon ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu tëddi rek moom day dem ba tëddi bu demee bu ñu tàggoo yonent bi ba dem tëddi moom day dellu si waat ci yonent bi xool ko doo ko demaat ba yàgg yonent bi oo ko ne ko lu tax ngay dellu si mu ne ko yonent bi dama la bëgg rek yonent bi ne ko mu ne ko man sax am naa lu ma naqari parce que yow ni ma la bëggee nii xam naa ne sax yowmal qiyaam man sama mbaax tolluwul ni sa mbaax même bu ma naree dem àjjana tam du ñu bokk fii dëkk ndax xam naa ne yow sama mbaax tolluwul ni sa bos yonent bi ne ko non bul jaaxle garaawul
loolu almaru maa man ahabba fil janna waaw moom nit moom ki mu bëgganteel ñooy bokk nekk àjjana moo tax it gis ngeen ñun ñii ñooy bokk nekk doo àjjana incha allah yàlla ñu ko yàlla defal waay bon ñun suñu bos du dagg fii nag yàlla dafa ne wa qaala alladina maanaam wa taqatta'at bihimul asbab bépp sabab bu lënkale woon diggante nit ak morom ma day dagg yaay ak doom ban lien moo leen boole jureel dagg na konteetul amatul kii sama yaay la kii sama doom la amatul loolu amatul de kii sama mag la kii sama rakk la loolu amatul lien yëpp a dagg léegi nag askan sax amatul waxuma la ak lien sax mais askan sax amatul ngay làkk séeréer kii di làkk pël loolu am fa de gis nga yàlla mi yebal jibril yonente yi yàlla mos a yónni yëpp benn malaaka la yàlla mos a jox akuk yonent di ko yónni ci yonente mooy jibril la yàlla yónni ci yonente yëpp te yonente bu yàlla yónni jibril moo gën a dégg yonente ba làkkam boobu buy làkk moom yàlla wan nañu exemple ci loolu ci yonente Suleymaan yonente yàlla Suleymaan làkk yëpp la déggoon làkk yi amoon ci jamono yëpp déggoon na ko léegi yemul ci làkk yi nit ñi doon làkk mais làkk yi picc yi doon làkk sànqalañ yi mbott yi lépp déggoon na ko xam nga ne kon yàlla bu la ne fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma idin walaa yatasaaluun kon nga war koo gëm yow ma nga xam dekk ñu dekk di làkk wolof nii wala tubaab wala njaago amu fa de moom làkk bi neex yàlla la ñuy làkk xaw ma ban lay doon nag waaye làkk bi neex yàlla la waaw parce que simplement askan amatul falaa ansaaba xam nga kii séeréer la kii pël loolu askan la loolu konteetu moom mbirum dee bu xasee ba ñëw rek askan konteetu foofu waaw léegi nag lu lënkale woon diggante nit ak morom mu kon day dagg fa taqatta'at bihimul asbaab bépp sabab day lënkale nit ak morom dagg na léegi nag réccu doo ko commencé nag réccu gi doo ko tàmbali nag nga gis boo qaala alladina tabawu ña doon xër di toppaate nag dañuy dem sa banaan diw yàlla la wallahi alazim dañuy dem sa banaan diw yàlla la dañuy dem sa banaan diw yàlla li mu am diw moo ko may wala yàlla bind diw wala diw moo bind yàlla mais bokkale ak yàlla bi am Sénégal man gisuma ko ci dans le monde entier fii rek la am bokkale yàlla bi am Sénégal fii kese la am Firawna sax ñemewul woon loolu xeetu bokkale boobu Firawna sax ñemewu ko bokkale ak yàlla ni diw moo bind yàlla Sénégal rek la xeetu bokkale boobu am gis nga ko de léegi nag loolu rëcc boobu muy tàmbale mooy bu ñu gisee ne safara muy ñëw wa qaala alladina tabaxu ñoo doon xër di toppaate nag ñooy mujjee di wax naan ñooy mujjee dal di matt seen baram ñu cax ñu ne ay waay law an na lana karratan ay bu ñu mënoon a bamtuwaat adduna tey kon fa natabarra minhum kon dinañu daw sëriñ si la tey ñu joxor bi leen baaraam ne xamuleen tus ndekete yéen kama tabarra'u minna comme ñoom ni ñu xaaree ba yowmal xiyaam fii ñu daw bu ñu yàlla mayaatu ñu delloon adduna tey ngeen xam kon dinañ leen joxor bu baaraam ne leen tus xamu leen ko ndeke yàlla mu ne delloot adduna non loolu moom mënutul am moom léegi nag réccu rek moo ci des mu ne kadalika comme noonu rek yurihimullahu a'malahum comme noonu rek la leen di yàlla di wone seen conséquence su jëf yi maanaam seen jëf maanaam keroog bu ñu gisee njuuma loolu ci la ñuy doog a xam ne ndekete fañ tegoon seen tànk ñoom du foofu bu ko defee nag ñuy matt loxo di wiccax naan ak a neexul ñu delluwaat ci àdduna ku nekk di gestu nag di xool fan laa daw jëm fan fekk c'est trop tard ñu nga naan bu ñu delluwaat àdduna ci dinañ leen joxoñ baaram ne leen xamal leen tous ndekete yàlla mu ne waaw noonu rek laa leen di wane seen i jëf léegi ñoom ñi doon bokkal ak yàlla ñëpp foofu ñu taxaw la ñuy xam ne ndekete ñoom waa safara lañ ñëw foofu lañ koy xamee waaw yàlla ñu ci yàlla musal léegi nag yàlla mu ne kadalika comme noonu rek yurihimullahu a'malahum la leen yàlla wane seen jëf léegi nag xasaratin alayhim kañ doon topp ak ca doon toppaate ñoom ñaar ñëpp du yàlla andil nañu ku ñu war a topp
mooy yonent bi mais yàlla andil nañu lu ñu war a topp waaw boo demee ci suuratu Taghaabun foofu yàlla dafa ne wa aminu billahi wa rasulihi wan nuuri alladi anzalna loolu la fa yàlla suuratu Taghaabun loolu mooy diine fi topp leen yàlla topp yonent bi topp alquran ji yàlla wàcce mu ànd ak yéen loolu mooy diine léegi boo génnee foofu def leneen waaw xalaas kon bokkaale nga yàlla jeex na loolu mooy nga diine mooy nga yoon bi loolu rek la léegi nag ñi doon def loolu yëpp yàlla ne xasaraatin alayhim ay rëccu dong nga lay doon këpp seen kaw keroog te gis nga ñooñu wa maa hum bi xaarijina mina naar kañ doon topp ak ki doon toppaate ñaar ñooñu ñëpp duñu génn safara duñu fa mës a génn nag laa iqra'u in shi'tum la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxasirin aw wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna moom ko xas ba bokkaale ak yàlla ba deewale yàlla àjjana xaram na ci kooku dañuy baare turam ci àjjana kooku du fa musa dugg yàlla ñu ci yàlla musal léegi nag fii yàlla ne nag kiñ doon topp kooku mooy ki réyoon bañ koy topp ak ki doon toppaate mooy ki doye doon ki ñàkkaloon boppam fayda bay toppaate ñoom ñaar ñoom ñu duñu mës a génn safara yàlla ñu ci yàlla musal yàlla waxee lii nag sama te gaa yi ñoom gaa yi la ñuy dundee nag bu ñu amee tool gaa yi koy bay ah suñu toogee nag gaa yi ñëw ziar si leen andi alal ji jox leen oto yu rafet ñoom xale gaa yi koy jënd jox leen lu ñu bëgg a gaa yi jënd jox leen ñoom duñ jënd pouvoir boobu dafa neex sa waay alors que yàlla wax na lu mel nii léegi gaa yi xamul lu ñu wax ñu ne waaw yàlla moom lii mu wax ni kon ñun fan la ñuy dundaate kon ñun kan moo ñuy jox ñu dund kon yàlla mu ne ma ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi dama ne ku ci bëgg a dund kulu lekk leen mimma ci mbay mi nga xam ne laa fil ardi yàlla defal leen ko suuf bay leen te dundee kay mu gën ngeen nax nit ñi di dundal seen àll di dund ku bëgg a dund da ngay bay te dund yàlla defal leen loo mën dundee mi ngi suuf si bayal te dund nga bëgg a nax nit ñi ñu lay kii wa non lekk leen waaye mimma ci mbay mi nga xam ne fil ardi mi ngi ci suuf si bu ngeen yemee ci lekk loolu xalaalan dina nekk lu dagan tayyiban dina nekk lu lew waaw kay waaye di dundee alal jam dina nax non alal jam yu lewul daganul moo tax yàlla mu ne wala tattabi'u bu leen bay leen te dund te bañ a topp nag xutuwaati seytaan loolu leen seytaan yi dicté seytaan moo koy digal nit de loolu seytaan moo koy digal nit innahu lakum aduwwun mubin moom mooy seen véritable noonu mooy seen seytaan dafa lay digal lu bon daal di ko rafetal ci yow nag afa ba daal di jekk ci yow nag kooku mooy sa noonu dëgg aduwwun noonu la lakum ñeel leen mubinun bu di aji bir innama ya'murukum bis-suu'i xam leen ne seytaane la mu leen di digal lu bon la waaye yow doo gis na lu bon la de da ngay gis na lu baax la wal faxsha'i ak lu ñaaw wa an taqulu ak it dafa leen di digal ngeen di wax alallahi waral yàlla mooy ngeen jël ay wax di ko askanale yàlla maanaam lu mel ni yaakaar ku dul yàlla sukkandiku ci ku dul yàlla màggal ku dul yàlla jébbalu ci ku dul yàlla ñu jàpp wax yu mel noonu di ko rafetal man am na benn télé bu ñu ma dàqoon télé boobu dañ ma faa dàq dama ñëw gars yi ne ma naa leen waxal fii yonent bi dajeeg sëriñ diw ma ne subhanallah loolu amul saa waay ñu ne ma il faut nga wax taqale fii ay kii man leen saa waay loolu amul loolu duma ko mos a wax yonent bi dajewul ak benn sëriñ fi kenn musul fekkee si jamono bi daa ngi dàq ma man leen bu yow ma jël sama bagage ñibbi loolu la rek kon nag dañu lay digal boo an taqulu ngeen di xam nga fi ñu koy wax ñu ngi wax fi ay wax yu bari di ko askanale yàlla yonent bi fekk du dëgg gaa yi ñeme yàlla yi la rek mooy wa an taqulu seytaane daf leen digal ngeen di waxal alallahi waral yàlla maa la taalamun lu ngeen xamul de waaw loolu la rek wa ida qila lahum bis ba tax na nit ñi suñ leen doxee sagam waxeef na leen ittabi'u ma anzala allahu boo leen ne topp leen alquran ak sunna si yàlla wàccee mais nit loolu mooy problème am mooy boo ko naree yemloo ci yàlla ak yonent bi li ñu wax loolay problème rek am na problème subhanallah rek nit ki am na problème xaalu dañ la naan lii fi maam yi bàyyi kat mënuñu ko wan ginnaaw
même bu ñu gëmee sa li ngay wax ñoom moom lii moom dañoo judd fekk ko fi lañ koy bàyyi fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi nit moom problème am loolu la mooy nga nar ko jëlee ci li maam li mu judd fekk ko mooy boo leen nar a yemloo ci topp yàlla ak yonente bi tey indi nga coow lu rëy moom mën nañ laa gëm ci lu nekk waaye pour bàyyi la maam nekkewul nit moom loolay problème moo tax yàlla mu ne wa ida qiila lahum sëgam waxeef na leen ittabiu topp leen rek maa anzalallahu la wàcce na ko yàlla xaalu dañu lay tontu ne la bal déedéet ñun kañ même bu ñu naree topp li nga indi sax nattabiu fokk ñu topp nag maa alfayna alayhi abaana li ñu fekk suñuy bàyyi di ko def fokk ñu def ko nag moom kooku moom mënuñu koo bàyyi moom yàlla mu ne mais ñoom xanaa amatuñu xel mais ñii loolu ñuy def loolu du raison dañoo judd fekk ko fi du raison xam nga tasxiixul iman mooy nit ki yéwénal ngëmam loolu warugaru mooy premier warugaru jullit nit ki dafay judd ci ndeyam ak baayam daal di am lu mu gëm am lu rafet ci moom ci ndeyam ak baayam ak ci ay maamam ba daal di judd tàmbalee am 11 ans 12 ans 15 ans rek xel bi commencé jub foofa nag yàlla day teggi responsabilité bi yëpp teg ko parce que am na xel nag léegi moom mooy xool la mu gëmoon ci maam ak baay est-ce que dëgg la wala du dëgg mu daal day réparé ngëm googu loolu moom responsabilité ñëpp la loolu nag la yàlla wax waaw yàlla mu ne waa ñii ñoom daal la bàyyi ak maam nekkee daal mënuñ koo bàyyi daal waa léegi dama leen di laaj awalaw kaana abaahum laa ya'lamuuna shay'an nag bu fekkoon ñoom seen bàyyi yi ñuy topp bu doon ay dof lañu woon nag kon dañ leen di topp ci ndof googu rek kay dañ leen di topp dañ leen di topp ci ndof googu xanaa gisoo tamxarit ni mu mel ci gaa yi xanaa maam ji léegi ci topp de xam nga ko gis nga te tamxarit dara du ci sunna dara du ci sunna nag lu dul woor Taasuwaa ak Ashura mooy suba ak gannaaw suba lu dul woor ñaari fan yooyu dara du ci sunna li ci des yëpp bi daal waaye ñi koy def fan lañ ko toppee gis nga nit moom bàyyi loo ko la bàyyi ak maam nekkee loolu moom boo ko naree indi nga lu rëy li ko coono bu rëy moom dañ la naan la bàyyi ak maam nekkee moom lii kat booy wax ñu ne la lii kat moom fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi moom nit moom booy wax mu lay wax loolu moom waaw yàlla ne waaw seen bàyyi ak seen maam yi awlaw kaana abaahum même seen bàyyi bu ñu nekkoon sax laa ya'qiluuna shay'an daawuñu xellu ci dara sax bu fekkoon amuñu xel ci dara sax kon dañ leen di topp ci ñàkkam xel moom wala yahtadun bu fekkoon ñoom fañ jaaroon awoon du yoon wi nag kon dañ leen ci topp rek déedéet gis nga ñii ngay waxal nag ñu lay wax lii kaay ma xamal la dëgër bopp gi ne ci ñoom ñëw naa loolu man mi la arrivé moo ñëw ci ngénte ñu ne man may tudd moo ñëw fekk ñu njegenaay liir bi bale ak paaka ak lenn ci fàtte naa ak yat moo ñëw ñu ne ma man la ana liir bi ñu ne mi ngi nii comme foofu man ci laa bokk ñeme naa leen laaj ana liir bi moo ñëw ne leen lii lan la ñu ne ma lii kat nag man leen dindi leen ko li bokku ci ñu daal di xultu daal di dindi man la waaye ñuy wat nañ ñëw ñuy wat daal di ñëw indi leket andi guro andi ceeb andi man leen dindi leen li bokku ci leket bi bokku ci seytaane ma leen ko digal guro gi ngeen ci dugal ak ceeb bi pour lan la ñu ne ma bi ñu tooyal bopp liir ma ne waaw looloo ko indi tooyal bopp liir bi pour mu neex a wat moo indi këll parce que bool amul woon jamono këll moo amul ñu indi këll def ci ndox di raxas bopp liir bi di ko tooyal pour mu neex a wat loolu la woon alors que lañset yi sax amul woon yi amoon mooy xeer la ñuy jël yatt ko pour mu neex a wat bon yooyu amoon kon ñu indi fenn fu ñuy def ndox ci tooyal bopp liir bi pour mu neex a wat loolu rek moo indi loolu waaye nag seytaane dimbal leen ñu ñëw jël leket def ci dugub def ci ceeb indi juróom-ñaari guro te beddu ci nuru ñu def ko ci di tooyal bopp liir bi di wat ma ñëw ne leen dindi leen ko ba ma ko waxee maamu liir bi ci moom ki jur yaayu liir bi moo ñëw taxaw ne ma lii kat moom la fi maam yi indi moom la fi nangam ak nangam ma noppi rek ba mu wax ma pare ma ne ko yéene ne man maa imam bi ñu ne waaw man leen da ngeen koy dindi imam kañ dañuy topp ci ginnaawam mais imam du topp kenn bu ngeen ko mënee dindi ngeen dindi ko bu ngeen ko mën ngeen wax ko man ma dem sama léegi ñu daal di ko dindi ma ne waaw mooy jàmm jëre ñu daal di ko dindi waaw kañ
comme foofu moom sañ naa fa wax lu ma noonu foofu samay mbokk lañ sañ naa wax foofu lu ma neex moo tax ma wax ko foofu waaye yeneen yi duñ ko wax de waaw léegi nag gis nga pour nga wax ak nit ki mu gëm loolu mu gëm ne dafa war a bàyyi la maam nekkee woon pour mu dégg ko ni mu jafee moom la ñu yàlla nettali fii moo tax yàlla mu ne wa masalu alladina kafaru misaalam bokkalekatu yàlla yooyu nga xam ne yaa ngi wax ak ñoom te mënuñu gis li ngay wax kaay ma léebal la ñoom seen dëgër bopp di mel mu ne ka masali alladi dafa mel ni ki nga xam ne yan'iqu dafay rekku xam ngeen rekku mooy lan rekku saa yéen du ngeen kaw ah rekku baat boobu sàmm moo koy faral di wax rekku wala baab mooy sàmm guddi quoi alquran indi na ko id nafasha mooy baab mooy sàmm guddi quoi waaw id nafasha fii ghanamul qawmi loolu ñëw na ci alquran mais yan'iqu mooy rekku mooy kàddu googu waa ji wax kàddu googu waa ji yëkkati pour wax ak aw rab quoi loolu moo tudd rekku comme nga yore ay gàtt wala ay nag ñu dem bay dugg ci toolu jàmbur nga am kàddu goo yëkkati rek nag yi daal di génnaat continuer yoon waaw loolu mooy kàddu goo mooy rekku quoi rekku ci wolof voilà wala nga war sa koo fas daal di am kàddu goo wax rek mu daw waaw loolu mooy rekku mooy aw rab ni ngay waxee ak moom mu def benn acte benn geste loolu mooy rekku quoi léegi nag loolu kàddu googu di jóg moom du xam maanaa bi ngay wax mais da nga koy tympanisation bi da la si xam moom alors yàlla nee na ñi ngay waxal pour ñu bàyyi la maam nekkoon pour wéetal yàlla ndëgër bopp gi na ci ñoom mi ngi mel ni waa sàmm bi nga xam ne dafay rekk aw rab nga xam ne rab bi dina dégg waa ji yuuxu mais du xam li muy wax lan la kooku ngay waxal bu laa gëm noonu lay dëgër bopp bi noonu la mel ci moom kon gis nga booy wax ak nit mu xaasee ba dëgër bopp booy ba nga def ndànk bàyyi ko xam ne kooku du la dégg moo tax yàlla mu ne wa masalu ladina kafaru misaalam bokkalekat yooyu su ma la koy léebal pour nga xam li ñu dëgëree bopp ka masali ladi mi ngi mel ni sàmm bi nga xam ne yan'iqu dafay rekku bi ma ci aw rab woo xam ne wi laa yasma'u illa du'aan wa nidaa rab mënul dégg lenn lu mooy kàddu googuy jóg rek di ko di woote wala muy woote rek loolu rek lay dégg kàddu googu di jóg rek lay dégg mais mënu la wax ni lii lay tekki kon ña ngay waxal bokkalekat ñi ngay waxal ñu naan la lii kat maam yi lañu fekk ñooñu su mun dañoo tëx mënuñoo fekk ba dégg moom mooy li ma la wax léegi nga booy waar nit ba mu indil la yooyu booy boo nga noppi rek xam ne kii mënoo jarta lu mu dégg du la dégg bu def naa yu mel noonu xam ngeen ko yenn saa ngay wax ak nit da ngay waaru xool waa ji dëgër bopp jënd ci kii fan la kii foo lu tax rek mënul dégg li ngay wax yow da lay jaaxal moo tax yàlla mu ne su mun dañoo tax de bukk mun dañoo luu moom ñun dañoo gumba mënoo muus ba ñu gis li ngay wax foofu kon ñoom laa yàq na amuñu xel rek voilà ñooñu ñi amul xel ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xel kon bokkalekatu yàlla mooy ki gàttam xel bokkalekatu yàlla mooy ki gàttam xel yàlla ñu yàlla musal ci loolu yàlla ñooñu rek la wax nit ñi lañ mel bon yàlla wax na feneen ne innahum kal an'ami ñoom ñu ngi mel ni ci ñàkkam xel quoi ñu ngi mel ni mbaam yeeg fas yi kal an'am ba yàgg yàlla mu ne bal déedéet sax hum ñooñu sax adallu ñoo gën a réer mbaam yi subhanallah bokkalekatu yàlla mu ñàkkanam xel nii la ko yàlla ko moom yàlla nañ si yàlla boole kulu min tayyibati ma lekk leen ci way teey yi nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nanu leen ko ba noppi washkuru lillahi ngeen sant yàlla nag yàlla de moom baat bii dafay dox di ko bamtu moom naasix ak mansuux amu ci alxuraan moom takraar rek lay am ba alxuraan di jeex dem na bay wax fal yanzuril insaanu ila taami mais nit comme dafa bëgg wéetal yàlla xam kattanu na xool li muy lekk rek na xool kattanu yàlla na xool li muy lekk rek xool fal yanzuril insaanu ila taami est-ce que yàlla suñu borom yàlla moo la saxalal dugub bi dugubu suuna wax gars yi sant Kébé xam nañ dugub boobu moom ci defaree cere suuna bu baax rend ginaar gi togg ko wala béy bi boole ko cere suuna si allahu akbar ba pare lekk cere suuna bu neex cere suuna yàpp Kébé ku ndax xam nañ loolu baax ba bu ñu paree nag
lekk ba seen biir fase toog nag uuf seen biir nag naan jërëjëf Serigne Cissé loolu doy na kéemaan moom est-ce que yàlla nag yàlla da loolu wax man xaw ma Serigne Cissé ma ñëw sant lu mu def ci diggante boobaa ji togg cere ji ba fu muy jeexee lan la ci Serigne Cissé def lépp yàlla moo ko def waa ji lekk ba pare rek di sant Serigne Cissé subhanallah looloo tax yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla day bu ngeen bëggee ma nangu seen a ngëm yàlla ma validé ko mooy kulu na ngeen lekk nag min tayyibaati maa ci teey yi nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañu leen ko ba pare nag washkuru lee ngeen sant yàlla nag lu tax xam ne in kuntum iyyaahu ta'buduun bu leen wóoree la yéen yàlla dong ngeen di jaamu daal bu leen sant kenn sant leen yàlla dong waaw innama harrama aleykum xamal ne la xaram ci yéen innama harrama xamal ne xaraamal na aleykum ci yéen al maytata médd daal moo xaram gis ngeen médd mooy loo xam ne dafa dee te kenn rendi ko la ñu waroon rendi te rendi wuñ ko looloy médd lu ñu waroon a rendi la wax te rendi wuñ ko mu dee looloy médd wat dama boo rendee aussi deret jooju buusi di génn deret jooju dafa xaram loolu kenn waru ko lekk xam nga deret am na deret joo xam ne ji boo rendee xar bi wala boole bëy bi mu rendi bu xam ngeen ñàdd mooy nga jàpp ñaari tendon yi nekk ci yi escorté tracé artère bi nga boole leen ñoom ñëpp ci benn kii dagg leen boo daggee benn rek ñett yëpp bu daggee rek nga ngay rendi deen ñàdd nag mooy ki mën a ñàdd mooy ki mën a jàppandoo ñett yëpp téye ko benn place loolooy ñàdd léegi nag da ngay gis bu rab bi wala nit sax bu lekkee wala mu fóon wala mu naan wala mu laal microbe loo xam ne jàngoro la globules blancs yi dañuy xeex microbe bi rey ko bàyyi ko ci deret ji suñu ko bàyyee ci deret ji deret jooju mooy maanaam gaz boobu nekk ci deret moom mooy former benn gaz di dem ci xol bi di pomper gaz boobu doole jooju muy àndal toujours mooy nekk ci deret ji di ànd di jaar ci tendon yi quoi ci veine yu mag yi quoi léegi nag yooyu boo rendee looloy génn boo rendee loolu mooy génn gaz boobu nga xam ne moo ànd ak moom moo koy génne nga gis deret ji dafa naan sar di génn fekk loolu koy génne alors loolu yu génn noonu lépp lu rab fi mosoon a consommé ci microbe loolu daf ko rey bàyyi ko si deret bi loolu mooy tax deret jooju poison la kenn waru ko lekk alors que am na dëkk yoo xam ne yi ñoom du ñu rendi gëmuñu ay rend ak yooyu ñoom liñ gëm mooy na rab wi dee rek ñu jël yàpp boo tax dañ koy assommé wala ñu dóor ko bal wala yooyu mu dee boo demoon ci dëkk yu mel ni moo tax am na fa ay maladies yu fa am yoo xam ne yi dëkk jullit ci xamuñu maladie yooyu yenn saa yi nga gis ñu wax la ko ay maladie de la vache folle xam nga yooyu nga ko doon dégg looloo ko indi aw rab bu ñu waroon ren te kenn rendiwu waaw xam nga gàtt xar bu ñu ko waree ren te rendiwuñ ko mu dee noonu mu dee nii kenn waru ko lekk parce que simplement deret jooju nga xam ne moo waroon a génn xar mi dee na rek léegi yàpp deret jooju lay consommer dans l'immédiat daf koy consommer boo gaawul rek yàpp bi day commencé néewi parce que dafa consommer deret jooju moo tax dafay commencé néewi loolu mooy waral muy néewi poison bi ne ci gaz boobu dugg na ci yàpp bi déjà léegi xar mi dee na boo ko rendee waxtaan deret ji du génn parce que yàpp yi consommé na deret ji moo tax loolu la léegi deret jooju dafa xaram kenn waru ko lekk poison la fii loolu la yàlla wax mu ne innama harrama aleykumul maytata wad dama médd daal moo xaram wad dama ak deret jooju génn boo rendee wa laxmal xinziir ak yàpp mbaam xuux yàpp mbaam xuux dafa xaram wama ak bépp gàtt boo xam ne bii uhilla yëkkateef na fa kaddu cooweef na fa aw kaddu al ihlaalu mooy rafa sawti mooy uhilla yëkkateef na fa kaddu tudd fa aw tur li gayrillaahi mu di tur
woo xam ne wii ñeel na keneen ku dul yàlla bii ca rendi bi saa loolu dafa xaram am barki Malick Ñang barki Alaaji Malick Ñang daal di rendi xam loolu de boo ko defee boo yemoo nga watat affaire bi sànni ko fële xam ne xaram na kenn waru ko lekk même turu yonent bi sax boo ko tuddee xaram na kenn waru ko lekk waxuma nag ñun nag turu Malick Ñang lañ koy tudd dañ naan barki Serigne Malick Ñang daal di rendi xar mi xaram na kenn waru ko lekk loolu mooy kii booy rendi xar tur boobu nga fa boo fa tudd te du turu yàlla rek xaram na rek la ngay rendi xaram na kenn waru ko lekk yàpp wi si boppam moo xaram parce que yàpp xar dafa xaram mais anam gañ ko rende tax na mu xaram voilà tur wañ fa tudd rek mooy tur wa li gayrillaahi dafa ñeel keneen ku dul yàlla ah xaram na barki sëriñ diw daal di rendi xar mi xaram na yàpp ba kenn waru ko lekk fa ma ni turra ku loru loof na ko nag koo xam ne kii yàpp médd dafa xaram de yàpp mbaam xuux dafa xaram yàpp wu ñu rendi tudd fa aw tur wu dul tur yàlla dafa xaram waaye dëkk bi yëpp yàpp woo fa nekk kon de boo ko lekkul di nga dee te yaa ngi ci dëkk ba ñoom loolu lañ gëm xam naa sax xam di ngeen xam li ma bëgg wax am na dëkk boo xam ne ñu dafay rendi ñëpp dañ naan barki Malick Ñang daal di rendi loolu am na fi di waaye léegi boo ñëwee si dëkk boo fekk gàtt yëpp nag yëpp noonu lañ ko rendee te loolu rek nga fa nekk boo ko lekkul dee de loolu nag laa mu ne fa ma nit tur la ku loru loof na ko xayra baayin lu dul benn beew wala aadin du càggin benn jéggi dayo looloo tax mu lekk yàpp wu xaram maanaam waa ji topp bakkanam dugalu ko ci lekk yàpp wu xaram wala topp bànneexu bakkanam wala lu ko neex déedéet moom daf li ko ci dugal mooy su ko lekkul dee looloo ko ci dugal kon nag fa ma nit tur la ku loru loof na ko loolu laa wax xayra baaxin wala aadin lu dul benn beew wala benn jéggi dayo mu daal di lekk lu xaraam loolu kon kooku fala isma déet bàkkaar alayhi bu koy wax du am bàkkaar ci loolu ndax inna allah yàlla moom nag gafurun jéggal ak kon la waay jéggal dina jéggal kooku ndax yàlla moom rahimun ku bëri yërmande la yàlla du tëj bunti yëpp ba ne la doo loo lekkul boo ko lekkul de dee mu ne la doo ko fi lekkee nag waaw déedéet yàlla melul noonu mu ngo ñu ngi ñëw di waxaat nag ci dëgg yi ma doon wax léegi ne ñii ñuy topp te duñu yàlla ña leen di topp dañ leen di daw ëllëg ñii ñuy topp dañuy daw ña leen di topp ëllëg dañ leen di daw te fii wax jii may wax ni dañ koy nëbb ñi koy nëbb fokk ñu nëbb ko parce que nelaw yi gaa yi nelaw ñoom nelaw yooyu la ñuy dunde kii dundee nelaw ay nit doo bëgg ñu yeew ndax bu ñu yeewoo yow dootoo dund ndax sa dund mi ngi jóge ci nelaw yi gaa yi nelaw kon yow bu gaa yi nelaw da nga leen di gën di ëpp ñuy gën di nelaw doo bëgg ñu yeew loolu tax dëgg gii ngeen dégg fi duñ ko wax yàlla nee na ku ñuy topp fii ci àdduna yow mal xam da ngay daw ci la doon topp bëgg ci la doon topp di rëccu naan suñu amaatoon àdduna dinaa la delluwaat àdduna dinaa la joxoñ baaram nee na xamuloo tus ndekete yéen ak dëgg moom dañ koy nëbb ñooñu koy nëbb man ñoo ma ko gën a xam man ñu koy wax ñoo ma ko gën a xam fuuf yàlla nee na nag ñoo ñeme safara moo leen jaral ñu ñuy lekk loolu ci àdduna pour dee dem safara ñii ñoo ko ñeme safara nag wala yàlla mu ne inna alladina naka sëriñ soosu nga xam ne yàq su mën a ñooy jéem a nëbb ndax mënuñu ko nëbb nag dañ koy jéem rek ñooy jéem a nëbb maa dëgg ak wéetal yàlla gii nga xam ne anzalallahu yàlla wàcce na ko minal kitaab bi te mu ne ci téere bii mooy yi ngeen dégg ma ko wax sànq ba tey ñooñu nga xam ne ñoo koy nëbb lu tax wa yashtaruna bihi parce que simplement dañu koy jëndee sama nan ko li lan njëg bu tuuti gi mooy àdduna ko àdduna moo leen loolu ñu ci am ci àdduna moo leen jaral ñu koy nëbb parce que waa ji oto bi muy dawal benn limousine la boo xam ne moo gën a cher bi Diomaye Faye di dawal te jënd ko moom day joxe rek gaa yi indil ko sooy loolu daa neex waay xam nga ne kooku du leen jënd ci réer gi
yàlla na nee na ulaayika yooyu gaay maa yakuluna fi butunihim feesaleewuñu seen biir ya illa naara lu may safara dong la ñuy lekk noonu waaye ñooñu wala yukallimuhum allahu yawmal qiyamati gis nga yawmal qiyam yàlla dafa leen di mere ba du wax ak ñoom ñooñu mel noonu la yàlla dafa leen di mere ba du wax ak ñoom du wax ak ñoom wala yuzakkihim du leen sellal walahum adabun alimun te ñooñu mbugal mu metti la leen yàlla waajal moom la leen yàlla préparé dinañ ko am nag ulaika alladina ishtaraw dalalata bil huda yii ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo préféré jël réer wàcce ko njub ñoom ñoo jël réer wàcce ko njub maanaam njub gi ñu waroon am moom la ñu bàyyi wàcce ko ak réer donc réer ga lañ jëndee njub wala azaba bil maghfirati ñii ñoo jënd mbugal ma jënde ko ak njëggalal yàlla fa ma asbarahum ala naar ñii ñoo ko ñeme safara lii la yàlla wax ñii ñoo ñeme safara subhanallah sa waay di nax nit nguur la ne yow li ngay am nax bi ngay nax nit bi moo waral ngay dund nga dëkk ci nax ce doy na kéemaan de moo tax yàlla waxee ko noonu ñii ñoo ñeme safara noonu la ko yàlla waxee liñ ci yàlla musal waay waxtu wi daa jot aqulu ma tasmaun wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim allahumma ij'alna min ahli alqur'ani alazim